dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu ko njëkk jot dal na yàlla def jàmm. ñu ngi ñëw tey bëgg a jàppalaat gars yi rek comme néegu sëy yi léeg-léeg mu yëngatu te yi koy yëngal aussi lal ba sa la bokk ñëwaat si liy defar lal bi rek tey dafa ñëw ñu indi ay aphrodisiaque rek lii ngeen gis yëpp aphrodisiaque la yoo xamante ne day neexal kër day neexal sëy dana tax borom kër jubóog soxnaam dana tax jàmm am si kër gi ndax dafa ne lu am solo si wàllu sëy mais bala may ñëw si may wax ne aussi lu aphrodisiaque baax nit dafa xam nu mu war a dundee nu mu war a lekkee dafa am lekk goo xam ne kenn waru ko boole muy jën soow yàpp ak nen kenn waru ko boole di ko lekk benn boo si jël da nga war a bàyyi bi si des tànk yaa ngi koy boole jafe-jafe sëy daf lay daal di yomb boo jëlee jën da ngay bàyyi yàpp boo jëlee yàpp nga bàyyi jën boo jëlee jën da ngay bàyyi soow boo jëlee soow nga bàyyi jën boo jëlee nen doo laal soow doo laal yàpp donc ñeent yooyu mënuñoo ànd te gis ngeen xew yi léeg-léeg dañuy jël nen booleeg yàpp jaxase lépp ni ñuy lekk Sénégal baaxul. nañuy moytu aussi di guddee reer baaxul reer da ngay teel a reer bala ngay tëdd bala ngay nelaw bala ngay jokkoo la nga lekkoon reer kon loolu lu am solo la boo lekkee na nga dox tuuti ay jéego soo ko ñëw defe naa ne yii mi ngi si xorotul xay ni bu seen show bu Mbàkke téeram boobu nga xam ni yu jari ji bëree nga sa tegtal yee nga sa boo suuree boo lekkee boo suuree na nga bàyyi te nga bàyyi ba xiif soog di lekk lu am solo la biir kenn du ko sëf lu mënul dessert baax na mais nay soreek lekk gi doo reer léegi rek teg say fruit da ngay bàyyi ba du mot moon ñaari waxtu après nga soreek say fruit jaxase ko gënul boo jëlee pomme tey da ngay bàyyi banaana ba suub subaa nga jël banaana noppalu pomme boo jëlee pomme nga bàyyi orange mais kenn du jaxase ay fruit gënul suukar aussi kenn du ko booleeg meew mu am suukar doo jël meew moo xam dañ ko suukar ba noppi ngay jël suukar di ko si def baaxul suukar meew mu amul suukar lay àndal loolu mat naa xam te dee leen jël melon lu bëri melon moom non seulement dafay protéger roño doomu aadama les reins mais melon boobu dafay lutter contre le vieillissement cellulaire boo koy jël say organe duñ gaaw a màgget kon mën na téye nit da leen jël melon lu bëri lu bon benn melon ba day ko jël ba ngay tëdd bu loolu weesoo ñu ñëw si lii nga xam ni moom la ñu indil gars yi tey banaan bi baax na jël aphrodisiaque la benn banaan moom saa yoo koy jël bala ngay tëdd mën naa yéexal combat di leen jël banaana ni banaana bi amee njëriñ noonu la avocat même fruit avocat booy def chaque jour nga jël benn si kàttanu yàlla dana la yokk kàttan ndax aphrodisiaque la banaana bi aphrodisiaque la persil bi aphrodisiaque la mais boo bëggee mu gën a efficace da nga koy booleeg naanaa menthe bi mu ngi nii persil baa ngi nii naanaa menthe baa ngi nii ñaar yi boo leen di boole di ko def infusion di ko naan bala ngay tëdd yaakaar naa ne bu la stress teewoon a sëy da nga sëy normalement soble baax na mais fi mu gën a baax nga koy booleeg laaj ni nga koy defee mooy da ngay jël fii juróomi doom boo tasee kii nga jël si juróomi doom suul ko si doom bu tàng ba mu ñor mais soble bi moom cru nga koy jëlee bu ñorul bi maanaam da ngay jël fii xaaju soble bi nga daggate ko moom sew boole ko juróomi doomu laaj yooyu lekk ko bala ngay tëdd kooku it dana yeexal combat lii di yoxoos aussi ak sox-soxoor ak yoxoos
muy fruit de mer yooyu aussi boo ko mënee di lakkalu di ko jël bala ngay tëdd dana yeexal combat. guro baax na trop, aphrodisiaque la, mais boo bëggee mu gën a baax dee ko boole grain céleri bi ñuy wax boo amee doom yi di ko boole guro gi def ko wal ko ba mu nekk sunguf nga koy jël aussi dana yeexal combat. pomme de terre bi du moom nga war a utiliser, mais xobu pomme de terre bi xob bi ngay wut xobu pomme de terre bi su ko defee nga def ko infusion di ko naan dana yeexal combat ndax day yokk kàttan. kon yëpp gis ngeen ko jafewul te luy dimbali góor la. beneen bi mooy lii nga xam ni maanaam mën nañ ko tuddee infusion aphrodisiaque suite moo topp si infusion bañ joxoon beneen infusion la aussi danga koy boole boo amee jinjeer bu toll nii baax na, muscade nga jël si benn baax na, jël jar bi nga wal ko bu nekk sunguf, jël xorom polle bi wal ko bu nekk sunguf, jël safran alimentaire bi lu sa amee lu toll kudd bu mag baax na nga boole yëpp wut sungufu grain xabat sawda mooy doomu xabat sawda nga boole lépp wal ko bu nekk sunguf. saa yi waajal nga jël si genn wàllu kudd bu ndaw mooy kudd bu ndaw à café ba mu raser rek nga def si genn wàllu kaas ndox bu tàng yëngal bàyyi mu tey nga naan si kàttanu yàlla kenn la daan si lal de waaw. wàcc ma daan naa la moom doo ko dégg de wàcc ma daan naa la doo ko dégg toujours yaay féete kaw. kon loolu defe naa ni lu baax la si sëy, lu baax la si njaboot, lu baax la si borom kër aussi. ñu ñëw si question yi nga xam ne moom la gars yi indi tey. ku njëkk ki def ni sama doom bu am fukki at ak benn day continuer di sawlal, dafa am énurésie day sawlal ba léegi. day sawlal mu bëggoon si tegtal. xam naa ni lu sonal doomu aadama yi la, xale yi dem ba nekk mag di saw, mais aussi bala may joxe tegtal dina am ay conseils yu ma joxe aussi. nit ñi aussi dañuy war di bàyyi di couche xale ba bu mu am juróomi at. couche da ngay teel a tàggoog moom di jug aussi def sacrifice booy soog a bàyyi couche bi xale du tàmm kii bi nga koy jug di yee ñaar ba ñetti yoon si guddi gi mu jug sawi boo ko def yàlla mën na ko dimbali. leneen li aussi mooy di jox xale yi garabu saan waxoon naa fi limon ak laaj baax mën ni déparasiter xale soo ko day jox yàlla mën na ko dimbali. doomu papa yi aussi dara gën a ko gaaw si saan boo ko weeree ba mu wow nga wal ko mu nekk sum nga koy jox sa doom saan du ko sonal te jafewul. su xale dee saw aussi na nga ko defal aussi benn échographie appareil urinaire xool ndax paftanam tuutiwul aussi loolu nay tax xale tey wax doo mën a téye saw. bu amee saan dana ko tax a sawlal, mais koo xamante da nga ko seet yooyu yëpp amu ko dana am ñetti garab yu lay digal. muy seber bukki, fiiru bukki ak déemu bukki, ñett yi ngay wut. seber bukki, fiiru bukki, déemu bukki kooku moom moo gaaw si xale bi sawlal. boo boolee ñett yooyu bu ne benn takk nga baxal ko si 2 litres ndox mu koy jël kaasu ataay rek doy na saa yu waaj a tëdd. su xëyee bu yeewoo naat kaasu ataay si kàttanu yàlla léegi mu bàyyi saw. loolu moom la ñu digal ki nga xam ne dafa am jafe-jafe doom di sawlal. keneen ki mooy fu ñuy mujjee moom daf ni dafa am ay picc yu sew yu génn si yaram di xasan te day waxtu bu metti ñu ni ko ndoxum siti nga am. picc yooyu nag danaa ko digal ñaar yu si gaaw bu dee siti la. benn bi mooy mu am saabu xabat sawda bii di ko sangoo moo gën si saabu yi. kii waxuma sax ay picc mais tache xale jigéen nga xam dañu am ay tache seen der da koy dindi te foo dem njaay la ko. savon xabat sawda bi na ko wut di ko sangoo danay dindi xasan danay dindi ay picc, danay rafetal der, danay dindi ay tache der, danay dindi même ay xam ñi nga xam dañu am xam di ko sangoo yàlla mën na ko dindi.